nañu jëm nag ci jaayante ji yonent bi nee na képp koo xamante ni bëgg na yàlla na dikk ci jaayante bi ci suufu garab gii. bismillahi arrahmani arrahim laqad radiya allahu an almu'minina id yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba sadaqa allahu wa rasuluhu. kii de keneen kuy dox ci tànki jàmm la. Suhayl ibn Amr de dafa mel ni ñoom dañoo bëgg yéwénoo. Mohamed gaaral nañ la ay sart lu jiitu ngir nga dëppoo ak waa Xurays ndax ànd nga ci. luy lii. bismillahi arrahmani arrahim. man xawma ko. bindal bismika allahumma. lii mooy li ñu yéwéne woon ak Muhammad rasulillahi. boo seede woon ne yonente nga kon duñu xeex. bindal li fi nekkay mooy bindal li ñu dëppoo woon ak Muhammad doomi Abdullahi dëppoo woon ak Suhayl ibn Amr. di lii moo gën a wér. moo gën. kon nag Muhammad ak i àndandoom danañ dellu atum ren mi duñ dugg Màkka. dellu ci seeni kër. Màkka mooy suñu dëkkuwaay. at mii di ñëw dañ leen may ñetti fan ngeen dugg Màkka te jaasi yi nekk ci mbar yi. su ngeen nangoo ñu yéwénoo bàyyi xeex bi diiru fukki at ñiy liggéey dem liggéeyi ñenn ñi aar ñi ci des. yéen itam bu leen ñu lor ci guddi gi te bu leen ñu def yi fi kàccoor ñun nag duñu leen ko def. ku bëgg a dugg ci diine Muhammad nga dugg ci biir. ku bëgg a dugg ci diine yi Quraysh ba tey nga dugg ci. su ngeen bañee nag wala ngeen jalgati kenn ci ñun wala ci suñ kilifa yi ñu yàq defaroo gi ba faaw. fukki at ci jàmm loolu de soxla woon nañ ko fi mu ne ndax nu mën cee liggéeyal lislaam. yii bataaxal de mooy bataaxal yonent bi ci buuri àdduna bi yépp mu di leen woo ci lislaam. ca Herxal buuru Ruum, bu dee ca Kisra muy buuru Furs, ak ca Muxawxis muy buuru Xipt. kon na ngeen dox ci kaaraange ci yàlla. yonent mi nee na gënul kenn ci yéen du mot loolu dafa bëgge mbokkam ni mu bëgge boppam.
ab jullit bu lekkee ba suur ci lalam te dëkkandoom xiif ci wetam joxu ko mu lekk nekkatul ab jullit. lislaam moo ñu boole ñun jullit ñi def ñu ay mbokk dajale xeeti ak waaso yépp yàlla mu màgg mi nee na يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم صدق الله العظيم. yàlla àtte na ñu bañ a jaamu kudul moom te ñu sellal ci ñaari waajur yi. waaw loolu mooy ngëm. ndax say ñaari waajur bu leen gëdd na nga wax ak ñoom wax ju teey te nga jox leen cër te yërëm leen te nga wax yàlla yërëmal sama ñaari waajur niñ ma yërëmee woon bi may tuuti. yàlla wax na ca màggaayam ga قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وقال من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب وقال تعالى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. dellool njukkal ci ku la lebal lu baax waaye tamit bul wor ki nga xam ne dalaa wor te yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen te ku ci nekk danañ ko laaj ni mu doon sàmmee ki jiite sàmm la te dinañ ko laaj ni mu doon sàmmee boroom kër gi sàmm la te dinañ ko laaj ni mu doon sàmmee njabootam waaye tamit soxnam si sàmm la te dinañ ko laaj ni mu doon sàmmee biir kër boroom këram ba ci jaam bi sàmm la te dinañ ko laaj ni mu doon sàmmee alalu sangam yéen ñëpp ay sàmm ngeen te ku ci nekk danañ ko laaj ni mu doon sàmmee lépp lu mu yëlifoon wala lu mu jiite woon. ndax dangaa ñëw beneen yoon pour yóbbuwaat ma dama ñëw ngir ngeen boole ma ci seen bopp. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ndax yàlla dina ma jéggal li ma doon xeex yow yonent bi yàlla bi. loolu du ci yow islaam warlu na la jiitu woon. yàlla xéwloon na ba noppi nga tëdd ci basan goow gi nga xam ne mi ngi jeexate ci sawet gi soo ma joxoon ndigal sax ma joxoon sama manto bi. yonent bi daf ñu digal ak ñaga sug dund ndax ay xiiwal saxul ci àdduna ndax yow moomu lulu sa abaayo bi nga sol. gàcceel na ma sax ma jub yonent bi di takk takkaay yi ma takk boo ma si joxoon ndigal sax ma tekki ko jox la ko nga sëddale ko waaye ñàkk yi ci biir jullit yi. yow Xaalid sa jaas yi de nekkoon na ci kaw jullit ñi. léegi yow Xaalid ci jaasi ji bokk ci jaasi yi yàlla nam. dinaa ci nekk ci ndimbal yàlla.
sunu borom moom lépp yomb na ko mën naa jëlee ci lu dee def ko muy dund comme ni mën a jëlee ab lajj def ko muy ab ndam ñaari at a ngi nii ñu jàpp ne dige bañ dige woon ca Hudaybiya nekk na ab lajj waaye tey am nañ ndam ci xolu doomu aadama yi loolan la Abu Sufyan mi ngi ñëw Abu Sufyan ana Mohamed ngir ma wax ak moom. Mohamed mi ngi ci biir jàkka ji. yow Mohamed sa ñooñ jalgate wunu dige bi ñu dige woon ca Hudaybiya. man nag damaa ñëw ngir jàkkal li nga xam ne moom la arab yi def. lu tax nga may woon gannaaw yow Mohamed defal ndànk bul dem ñooñu nga xam ne ñoo jóge woon ci arab yi rek ñëw yàq li nga xamante ne bii moom la ñu dige woon ci Hudaybiya ñooñu duñu ay nit yu baax duñu nit dara ay waa àll lañu ñoo xamante ne bii ñoo ñëw ci guddi gi def loolu ci sa dëkk boobu balaa ci sa dëkk laa nekk waa Huzayfa ngir li ñu bokk ma ak yow kon war na ngeen déglu ma waa Ababacar waa Umar Ali waaye kan moo ma ciy wuy ci yéen ñii man maay sangu Quraysh man maay sangu Makka man maay Abu Sufyaan ndax yow doo sàmm kóllëre doo sàmm dige ndax Abu Sufyaan jar nañu yërëm ko te yow sax dangaa lajj ba tey yaa ngi gën a ës di gën a dëgër bopp dangay bañ a bëgg suñu yàlla ji man musuma xam ne yow soppeeku nga nii waaw ndax jóge naa ci kéefër ñëw ci gëm yàlla lan laa wax yay nañ ma te ki ma yey mooy sàmmkatu xar bi nekkoon ci Makka mu di ma wax ci ki nga xamante ne bii diineem ji dafa tàmbali ci jenn waay ak ñaari waxambaane ak benn jigéen diine ji nga xamante ni ñeenti nit a ko samp xanaa dangaa xamul ne dafa am kàttan gu tegu seen kaw lu tax tànnul teg ko ci samay loxo man mu am doole ilif ñaari dëkk yi dellul mag fi amul benn mbindeef bu la fi bëgg ngeen wax ne seen yàlla yi dee nañ aajowul ngeen xeex suñu yàlla ji